Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. En tant qu'enseignant, en tant qu'acteur social, war na ci mëna gëstu, war na ci mëna indi jàngalé.
ñuy sentu ci mom nak mu faté lañu lu justice lu justice ci niko tuba bi jangalé wanti tam lu justice niko alcorane jangalé wala sunna ñu sentu ci mom mu wax ñu luy pouvoir xamna sax ci cour yi wessu kilifa yi ñew nañ ci lu bare wanté tamit particulièrement par rapport ak ni ñu libélé tempi dinañu soxla mu faté luñu lan moy pouvoir bonne relation mo am digënté pouvoir ak justice dinañ ko soxla ci waxtaan bi ban impact le sen relation mëna am ci suñu bir dundin suñu bir penc suñu bir société dinañ ko soxla ci waxtaan bi mu melni kon tabarakallah liñ ci sentu bari na wante yaakar amna ndax yima jital ñu ñaan yalla nak ci barke yenenbi bi muhammad sallallahu alaihi wasallam barke borom jotaay bi yalla nako ci yalla gungé xamna sax mën nañu baña wax ku koy waxtaan wante suñ né oustaz malik mbay wax né mom moy responsable le comité scientifique bi té comité scientifique bi mo réfléchir ci thème yi mu toftal ci di imam ak diko gënal nak diko gënal moy muy mustarship dinañ am yaakar ci fiñuy sentu waxtaan bi yalla mën nako fa yobbu yi nga ñaan yalla mu yobbu ko fa diko jox kaddu gi oustaz safadal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واسترشد برشده إلى يوم الدين إخوة الإيمان إخوة العقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki pass pass yi fi dajé mbokki julit yi gannaaw buñu nuyo ñi fi tew ñep jital ci nuyo bi ki nga xamni nekkul ci jotaay bi wante mo ngi ci jotaay bi di cheikh mohammedou el mustapha si hafizahullah wa yadahu wa ra'ah di ko sargal ci taxawayam ci wéru koor wi ak ci université du ramadan di ñaan yalla itam mu dolli ko wër kartanal ko ba limu yene umma islamiyye bi yalla motalil ko ko ñogi nuyu ñi fi tew ñep kenn ku nek ci touram ak ci santam di nuyu suñu wayjur yi nga xamni waxtu wu nek ñu bok ak ñun jotaay bi ak mbollem ñi nga xamni itam ñu ngi suivre waxtaan wi ak fu ñu mënd nek ci biir rew mi ak ci bitim rew xamna dina jafé nit ki waxtaan ci justice ci jamono bo xamni njubadi dafa daj kap soufsi ci jamono bo xamni gis ak njub jafena ludul ci ñennati nit ñu yalla baxal xeyna itam buñu né dañuy waxtané justice dina némé lolu jarul wax ndax kenn ku nek xamna lolu moy lan wanté buñu gisé ni jamono bu nek nit ñi dañuy gëna soxla justice
al adala buñu gisé itam ni jamono wi nga xamni penci société yi état yi ben bu nek yaangi woté démocratie buñu gisé ni même système bi nga xamni mo ëmb aduna bi té muy Nations Unies bokku na ci ay objectifam al adala matalé mbolém askan yi nek ci aduna bi nga xol ko xol ni aduna bi di doxé ak crise yi am digënté gouvernants yi ak gouverné yi ak ni aduna bi ni forme de violence yi di manifesté wo di nga ni mais vraiment liñuy wax li justice di nuru lo xamné kuko lamb daj ko mais diko waxtané farata la mu melni nak dañuy laaj ayatu adalatin hiya hadhihi allati natahaddathu anha ban justice lañuy waxtane est-ce que justice biñu yalla teureulal biñu jangal biñu asaman jangal haythu la wujuda liz-zulm ayyan kana naw'u te moy justice bobu nga xamni togn amu fa place parlo amu fa place wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan yalla ko wax ci al-quran yalla neena ma yekati asaman ba pare tek balance bi nga xamni ci ngeen di natte senu njub ba lu juba direk feñ mu delu waxati hadith kursi ni يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فلا تظالموا أراملنا تيمان يالا توي كون بوك يين نيغا خامني ايتام يين لا ديف نين ووتوما تي كاو سوف بو نين بڬي سين ميسيون نين ريوسير كو نين ديمبلي سين بوب مويتو توي ولا dañuy waxtane justice bi nga xamni nit ñe ko teureulal seen bop rew mu nek ak constitution té constitution yi moy téré yi nga xamni ci lañu teunk yoon yi ñu wara jaarale doxinu penci mu melni ñun dañu opter pour jël al adala as-samawiyya al adala comme niko asaman jangale te moy li yalla subhanahu wa ta'ala reddal sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam parce que buñu jëlé justice ci suñu teureulin yi di len gis ni forme yu bari la motax amna ñu koy bindé avec s les justices parce que justice constitutionnelle amna justice judiciaire amna justice administrative amna justice financière amna ak yenen ak yenen xamna ñu ngi profiter ci occasion bi di nuyu suñu mbokk maître mam adama gey xamna li ñi wax mom ma sha Allah dafa fekk ni da fay représenter téwayam day symboliser jonction bi am digënté daara ak suñu téréli ni justice internationale itam mu ngi fi du ñak di leen ci ñëwaat ci kanam kon ñu ni nañu jël bi nga xamni système bi nga xamni mom la yalla indi mu chapeauter yoyu forme de justice yi ñu wax yépp département yoy ñu tuddu yépp ni asaman timé souf ni nga xamni kenn mënta fexé ba dooronu asaman si non la justice bobu matalé ñepp yemalé itam ñepp
amul xejj ak sel te moy ni yalla teurele nga xamni buñu ko bayé nonu kenn du mbeukenté ak sa morom kenn du jappanté ak sa morom waye wala bu jappanté amé itam lu len di atté dina yomb budé pouvoir nak nit ñi dañu yaq baat bi diko tuddé nguur Serigne Moustapha dugund ci couram balé passé xam nga bo né nguur kon ki yor nguur gi day dal ci doon bour té boko jappé nguur rek dal di échec sa mission té amna ño xamni ñu ngi ak pouvoir té amuñu nguur di nga gis nit ku nek ci bir cellule yek fa ci bopam pouvoir bo xamni te wax deug yalla du gis fenn fu mu yore nguur mais fi jannatin arduha as-samawati wal ard waye buñu ne nguur nak daldi ni bour nga deg ñu naan keur bour ndawal bour mbedd mi sax ñu ni mbeddum bour tolu bour alalu bour lepp ci baat ni ñu firé nguur moko waral motax ñu ni pouvoir du nguur yenn la buñuy yenn nit muy responsabilité ñu jox koko mu bok ci li wara yewenal penc mi muy dund ci jamono bi muy dund motax buñu joxé nit yenn yoyu dañuy sétlu ci suñu réew yi buñu la défé ministre nit ñu commencé ñew di la ndokkel té ki ndokkel nit parce que dañ ko def ministre bëss buñ ko waccé nga ni ko massa buñ la défé député ñu ndokkel la ah yow kañ xamoon nañ ni li sa ndey liggéey sa kër bay faaw nga am ciir bi nangam bu ko défé bëss buñ la waccé mu melni daga délé ko cher ci yow parce que ni ñu jappé nguur notion bi ñu jox nguur motax pouvoir notion bi ñu jox pouvoir motax ñu jappé ko non motax kon ñun dañuy japp ni buñu tuddé batu pouvoir fi rek djublu wuñ ci nguur mais responsabilité bu ñu yenn nit ki leen ci djublu kilifa diiné gi day am pouvoir mom itam bu jappé ciriñ gi bu ko jappé ndombok tank xamul walam xamul bopam comme ni nga xamé ni itam kilifa aduna bi buñ ko joxé yenn yi mu jappé ko ndombok tank xamul bopam motax ci islam niko alquran jangalé qadiyatul adala qadiyatu insan qabla an takuna qadiyata muassasatin aw sulta justice la ta muy don problème institution problème nit la d'abord nit xam nga wax nañu ni qad yuslahu bil insan ma la yuslahu bil qur'an dañuy wax ni alquran sax amna lu nit di meuna régler ci situation yo xamni alquran dina lott ci régler ko mais bu nit ko xam bopam ñëwé dina ko meuna régler niki non itam nit ko xam bopam meuna régler ci téréline aduna yi lo xamni li ben constitution meunu ko régler même avec les meilleures lois et le système judiciaire le mieux organisé
La justice ne peut pas être meilleure que ce qui rend la justice. Lolu moy lan lu teureline yi djup lu mu djek buñ ko joxe mak mu xamul bopam mu xajamal ko motax yenenti bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yonne Muaz ibn Jabal ila al Yaman def ko fa gouverneur dako ni bo demé jamono yoy nak gouverneur bi man na don juge bi en même temps dako ni bo demé lan ngay atté nit ñi mune ko lima gis ci téré yalla bi rek mo ci constitution bi mune ko boko gisul ci alquran mune ko ma xol ci jurisprudence manam xol ko ci sunna mune ko boko ci gisul mune ko ma sukkandiko ci sama xalaat té fas ci yene baña jeng yent bi ni alhamdulillahi allazi waffaqa rasul rasulillah lima yurdi allah wa rasulahu santna yalla bima joxe element bo xamni principe bimu jaar depo nak li yalla beug depo nak li yent bi beug motax nit ku mat moy dimbili tereline justice mat nak nit bu matade loko jox mu yak mat nak nekul ci du problème mu cieur yu mat du problème mu ancienneté du problème mu appartenance politique mat njub gu nit ki di sonne ci bopam ba jekko ko ba njub gi lew ko koku lañu ni loko denk même bu fekke constitution biñu tek ci loxom wala tereline biñu tek ci loxom amna situation bo xam bi gisuko ci mom matam dina meuna compléter constitution biñ ko jox même mais bu xesse ba ñaka xam bopam lu téré bi mat ñaka xam bopam gi mu ñaka xam bopam dina xajamal mbind min ko jox motax njub gogu moy dimbili atté kat bi pour ngeen man ma dégg bu baax ci mu jang yahu téré bi jekku itam esprit yakh bi da xam ngeen ni jamono yi ñu toll ñu ngi ci jamono yi débat bu posé wu ñu nan lettre bek esprit bi manam yakh bi ak mana bi ba mu jur ciow lo xamni bëss bu nekk presse bank ci wax te gis nga lolu ba ci alcorane ba ci islam waxe ëpp na légui junni at ak ñenti téméré at Omar ibn al-Khattab mo bindon Abu Musa al-Ash'ari ben lettre ba batay université yu magi ci aduna bi ñong ko garder ci sen bibliothèque yi diko jangal sen élèves sen étudiants guduna duñ ci ñew lepp mais pour ci nan lañu wara maîtriser yakh bi ak esprit yakh bi même buñu démé ba wara interpréter yen règle lañu wara samontel pour interpréter yakh bi interprétation bu mucc ayib Omar jangal nako Abu Musa al-Ash'ari niko thumma al-fahm fima udli ilayk mimma warada alayk mimma laysa fi qur'an wala sunna thumma qayis al-umura 'inda zalik wa'rif al-amsal thumma amud fima tara ila ahabbaha ila Allah wa ashbahaha bil-haqq wa iyyaka wal-ghadab والقلق والضجر والتأذي بالناس والتنكر عند الخصوم مونيكو نغا فخي با سيتوياسيون بون لا انديل تي غيسولوكو سي تيكست بي غيسولوكو سي جوريسبرودانس نغا فخي با
natuko bu baakha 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 baax manam gisulo ko ci alquran gisulo ko ci sunna na nga xol ci xew xew yu fi massa jaar manam jurisprudence foko meuna fo meuna delu pour atté ko ci bo de ba narté sonu gisulo ko fenn muni na nga defandiko sa xel te nga set ci yila sa xel di indil bu ci gëna djégé lu yalla gëreum manam lu ci gëna dal sa xel puisque nous toujours souvent li conscience am tranquille souvent moy gëna depo ak bëgg borom moy al fitra muni na nga fexé nak ba boy interpréter ben texte bul ci bolé mer bul ci bolé angoisse bul ci bolé ennui muni ñet yoy yep bu ci ñew man na fausé sa interprétation bi ngay jox texte muni ko bul djublu itam ci sa interprétation lu lor kenn wala lu xagn kenn muni ko te itam bul soralé adversité ci sa interprétation muni ko te na nga xamni tek deug fuko ñepp di sento tek deug teural deug fuko ñepp di sento mo upp yoon te moy gëna sétal sa der muñu ko na nga fexé ba sa yéene di sellu toujours ndax bu sa yéene sellé ba nga atté li ngay atté yalla mo lay jitu ci xolu nit ñi bañu nanguko waye bës bo laxassé lenen ci sa atté ba défé ni nit ñi lo atté rek faawu ñu doxal ko yalla moy dem ci xolu nit ñi ba ñepp lank atté bi nga atté kon loolu da fay woné ni koku jàngalé na yeen ciiss lay le nit ki wara sukkandiku pour bu féké liñ ko indil gisuko ci texte bi wala texte bi manké na amna lu mu léralul mu am ci bopam ci biram ay matuway yu mu meuna compléter li manké meuna léral li lérul motax ben texte dina taxaw ñaar tim ko ki atté ko ni depp teunku ci texte bi ki gëna mat ñu atté ko du teunku ci texte bi té atté moy gëna valable lolu alcorane daf ko jàngalé ci daoud ak souleyman wa داود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما داود دا فا توك ñaar ñew kenn ku nek poñe sa morom ben sam ak ben baykat bi poñe sam bi indi ko ci kanamu داود niko até makki au lieu mu teunk beyem yi ba duñu rour toli jambour yi mu bayi len ci guddigi ñu ñew sama tol ba ma déforon ba mu nat ba sama xel dal ñu yaq ko yaxet ba sofu duggé da nga nan fi tol musu fe am Souleyman dal di teunku ci texte dal di ni kon man na leena atté ni borom tol bi jëlal bey yi yobbu sa kër mu dédommager sa tol bi ñu yaq doon itam sanction ci borom bey yi nga xamni dafa bayyi ay beyam bañ leena yew bañu yaq tolu jambo xam nga mom non la atté té jamono yoy texte yi mu tim lool la ko jox jël bey yi jox borom tol bi ni ko comme ka yak nañu sa tol bi nga norono dundé légui jëlal bey yi di sam di dundé borom tol bi comme ko mënta yor ak jur ñu sanctioné ko mu baña tay yoruk jur ñu génn ñom ñaar ñu génn dajé Souleyman mu gis borom bey yaangi triste dar bob bi ni man yaakaaru mo luddul sama jur gi ñu jël ko jox ko sam bi fuma jëm tay Souleyman ni
naka lañ leen atté mënu ko dafa jël bey yi jox ko borom tool bi lég mom dina am lu mu dundé man ma ñak mak sama njabot Suleyman ni deet kay leen gor gi limu atté té Daoud moy bayu Suleyman Suleyman ni kay li ñu delu ci gor gi yeen ko def bala ngeen eggati ci gor gi de leen jaar ci man puisque mak ak mentalité ndaw itam ak mentalité amna yo xamni bala ngeen ko jotali gor gi ñew leen ñu waxtaan ci mu dugg ni gor gi li ñi nga atté ni la bëgg ñu sétat ko mu ne ko noko gisé mu ne li nga atté xeyna mo gëna deppok texte bi mais man lima xalat mo gëna régler situation bi aqrab ila al fadl hukmuka aqrab ila al adl wa ra'yi aqrab ila al fadl manam li nga gis yow sa bay li nga gis mo gëna deppok loi bi mais man lima gis mo gëna djégé al fadl mu ne ko lo gis mu ne ko dama gis ni borom beyi manam borom tol bi na jël beyi de ko sammu di dundé borom tol bi ñu sant ko mom tam mu beyat mu defarat tol bi na jëmbata tol bi diko suxat di bey bëss bu ko défaré ba mu mel na mu melone bako beyé di yaq mu dello ko borom tol bi dello ko ay beyé motax yalla ni bien que Daoud appliqué le texte mais interprétation bi Daoud am bi Suleyman am mom la gëna andal man yalla té moy ki yaq tol bi na défarat tol bi moment bi muy défarat tol bi période bobu na borom tol bi yor bey yi di sam di nan ci mew mi di jaay di dundé budé ba tol ba egg famu eggone mu dello tol bi mu dello tol bi borom bey yi itam jël ay beyam xam nga lolou moy motax Suleyman niko li nga wax deug le texte sax may na lako dulou la texte may nga jël ko dulou la texte may nga jël ko motax gor gi dafa xone ni sa imtu takalif al hayat faman ya'ish 80 hawlan la abalak yasami gor gi def ni dund na jurom ñett fukki at mag mu dem ba am jurom ñett fukki at buma kenn indiliti benke ñenkey dund jël len sen benke sen aduna ak benke ñenkem te man ma wajal wuyji gi ma wuyji sama borom motax teunk ci ni yon may namako dina faral di tromper nit ñuni nak ban rapport mom digeunte lolou ñu wax pouvoir te bu len faté ñun jappé wun ko waru ñuko jappé nguur ak al adala bi ñuy wax justice dafa am ben borom xam xam bu ñu wax Philippe Ardan professeur de droit public le di président honoraire fele ci université Paris 2 dafa wax ni kenn mënul imaginer une démocratie sans justice indépendante impartiale et respectée mune kenn mënul imaginer une justice conçue comme un pouvoir en face du gouvernement et du parlement manam est-ce que justice pouvoir la wala autorité la amna ci yenn rew yi tugal yi ño xamni nanguñu batu pouvoir judiciaire mais autorité judiciaire lañu jëfëndiko am ñu ni dañ koy nangu ndax lu nekk la di wax pouvoir judiciaire bañ wax autorité judiciaire mais Philippe Ardan dafa wax ni kenn mënta imaginer réew mu am démocratie té amul justice bu jaar yoon bu am indépendance
justice bu amul farfarlo amul xejj ak sen justice bu ñepp and respecté ñu ni nak nek gi justice nek pouvoir manam pouvoir bi justice am xam nga fi dañ ko tuddu pouvoir exécutif pouvoir législatif pouvoir judiciaire ñetti pouvoir yi ci suñuy tereline aduna fi bokul ak niko serigne moustapha ci inde ci mulkiye bi ak milkiye bi ak malakoutiye bi ñu ni pouvoir bobu mu am dafa dem ba yenen wujjeum yi nga xamni ñok ñom dañu yor pouvoir ni mom muy pouvoir exécutif ak pouvoir législatif diko xol beutu ennemi muju justice ci bopam dañ ko menacer motax ñu ni ñu muju di wañi pouvoir exécutif bi ak parlement bi sa buñu xeye seen yité moy nañu wañi nañu réduire nañu wañi doole yi pouvoir judiciaire motax Montesquieu dafa massa wax ni la justice néna mën la dégg ni pouvoir la ndax la justice applique un droit qu'elle n'a pas créé elle ne peut se mettre en mouvement d'elle-même elle ne peut pas exécuter ses décisions elle n'est pas autonome par rapport au législatif et à l'exécutif muni ko xamni ki yow loi yi ngay doxal du ya koy teureulal sa bop neena buñ la baye yow kessa itam do meuna demal sa bop fenn muni decision yi ngay jël itam buñ la baye yow kessa ken duko weyel muni mën lo am sa autonomie par rapport ak pouvoir judiciaire législatif wala exécutif neena koku fuñu meuna waxe ci mon pouvoir Mouni, faute d'être un pouvoir, elle peut être un contre-pouvoir. Légui, bo meuna tu le donne pouvoir, bo meuna tu le carton de pouvoir, kagn, mou djel jouer rôle contre-pouvoir. Mouni, te rôle contre-pouvoir, bo mou jouer nek, moko yubbe, adversité, digente mek, exécutif bi, ak législatif. Puisque, gis na nyo bataille, le pouvoir réel, li nyo tout de exécutif bi. Gis nañu ni muy jema lémé loxo judiciaire diko bëgg jaar lo fu ko neex diko jema imposer ay exigences gis nañu ni ñuy vassaliser le pouvoir judiciaire la justice ni koy vassaliser gis nañu ni ñuy transformer le serviteur de la loi en serviteur du pouvoir té lolou musiba la transformer le serviteur de la loi en serviteur du pouvoir rawati nak boudé pouvoir bo xamni ci benn bop lañ ko tek mu ñu lol motax ñuy gis yenn xéti pouvoir yi bu féké pouvoir bu wacc yoon la ñu tudd ko nguur motax ñuy gis yenn nguur yi di duggal seen loxo fu ñu tollu ci justice bi dañuy recruter des juges à la dévotion du pouvoir dañuy favoriser la carrière des magistrats complaisants dañuy dessaisir dañuy déplacer dañuy révoquer même yenn juge yi buñu gisé ci ñom ni sen xalaat wala sen njub arrangé wul cette affaire té dañuy wax ni fas bu ko jox sa xarit jox ko xaritam mais puisque bo joxe fas sa xarit bagn ko jox xaritam sa xarit du ko gubal ñax yow lay jema dundal baye ko mu lap
té bëss bu lappé nak ba xif nar ko ray yow lay jëkka lek motax ñu ni fas bu ko jox sa xarit jox ko xaritam mais li xew yenn say ci ni ñu favoriser yenn carrière yi ni ñuy tanné xolal lu tol ni système judiciaire nga diko denkané nga ni je cherche mon nom pour denku ko mbirimi mon nom yow indi nga musiba ba paré gis nañu ni ñi créer des juridictions d'exception té yoy yépp bokk na ci li nga xamni li da fay faral di indi day faral di déstabiliser réew motax ñu ni sécurité réew wala développement réew du mëna am mukk ludul ni dafa and ak justice bu wër لا يتحقق أمن الأمة ولا سعادتها إلا إذا كانت تحت قيادة رجل يؤمن بالعدالة ويطبقها على نفسه وعلى شعبه. il faut réw momu kakoy jité don ko xamné ki dafa gëm justice diko appliquer ci bopam tambalé ci bopam diko appliquer ci ñimu nekkal niko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam dan défé sayyidina muhammad dafa commencé appliquer justice ci bopam ba fatima bint muhammad ñëwé niko gor gui sokk na ma sokk ba sama loxo yaangi deuguer comme loxoy baykat jambari baykat tek ma dimbele surga ben surga ci surga yi nga xamni ñu ngi ci sa loxo askanu islam mom leen nga dimbele abal ma ci kumay ligeyal muhammad niko ya fatima bo ma lajoon tay lo xamni li mako mom mu lewma dom ci sama poche lo ma ci laaj lewna la waye sa bay amul dara lu mu denc te li fi nek itam momuko julit ye ko mom kon te ga ñew ma jox la ñetti baat yo xamni bo ci jappé man na woyofal sa dundu jox ko subhanallah alhamdulillah ak allah akbar pour wax le ni le même mom musula ñimé jëfëndiko jumtu ka yi état bi ci bopam la ko commencé appliquer ci ci dess ay njabota Omar ibn Abdul Aziz dafa ben gouverneur bu joge ci all ba ñew diko rendre compte yoyu beggon nañu suñu mbokk yi diko faral di nafar xamnañu sax ni amna ci ñom ñu ci nek Omar ibn Abdul Aziz bari na ci magistrat yi ñuy jang dunda mu tok gouverneur bi ñew te bobu mo doon amirul mu'minin mom Omar ibn Abdul Aziz mom lañuy wax 5e calife gouverneur bi ñew diko rendre compte ma nga joge cham ñew medina di rendre compte Omar ibn Abdul Aziz diko rendre compte ba guddi jot Omar ibn Abdul Aziz genné ben lampe bu leer comme lampe colman yoyu daan am di jang rapport yi ñuy discuter ci rapport yi ba rapport yépp fété bor gouverneur bi niko deglu wax ji niko wa naka njabot gi naka soxna sek xalé yi lata ko Omar ibn Abdul Aziz di tontu niko balma dal di jog indi ben lampe buy xuy lampe pétro buy xuy ya ka fay tal ko fay lampe bu lèr bi gouverneur bi niko waw yow gisatuñu naka nga mëna fay lampe bu lèr bi di indi lampe bu lendeum bi lé muniko bi lampe bi nga may wax ding may wax mbirum état bi ñuy discuter dossier état bi bobu sañu na tal lampe bu lèr bi mais biñu paré ci rapport yi nak ba nga commencé dugg ci suñu vie privée mag yow suñu intimité nga may laaj njabor gek soxna si ma xamni sañu mala tontu ci kaw lérayu lampe état bi ma fay lampe état bi jël lampe bi ma lew man ndax lolu amati na légi lampe état bi ngay talo auto état bi ngay doxé sa soxlay bop
fasu état bi ngay war bu féké fa nga jëm sori na nga jël guiléemu état bi war guiléemu état sa dom war guiléemu état té li ngeen di doxé du soxlay askanu sen soxlay bop la motax réew mi ñaan fi ñaan bu nangu jafé puisque réew bu togn gi uppé ñaan bu nangu dafa jafé Serigne Moustapha jangale nako fi ci Aliya Diene bour ba ñewoon ci serigne ba diko ñaanlo te serigne bi niko lima jaaxal moy rombu nga sama junni morom ño xamni kenn ku nekk mu ngalay ñaan yalla mais xam nga ki nangul ta lampe ndax ni lampe bi lewuko ndax mbirum état bi la goor ñooñu ñom la sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam formé won motax njit lu mandu ci bopam day am ité di surveiller kep ku mu denk responsabilité bu delu ci rew mi day am ité di ko surveiller bopam moy tax sécurité am ñepp nek ci sécurité ñepp am jamm ñepp seen xel dal bu ko defé ku def yoon ku gor gorlu mu sargal ko ku woné tiagante itam mu tek ko ay daan té daan yi man na bañu doon kasso sax Omar ibn Khattab momitam ci njit yi ñu war di jang seen dundu la bok dafa am benn mbokk bu ñu niko waylaka ya Omar minan nar قال عمر ولما يا رجل فقال يا امير المؤمنين انك حين تولي عمالك تشترط عليهم شروطا ثم لا تنظر هل وفوا بها ام لم يوفوا منك عمر بو ديفول دانك سافارا nga jëm te baba عمر اي امير المؤمنين مام تام بن مبوك نيو نيكو عمر بو ديفول دانك سافارا nga jëm عمر نكو وا لو خيواتي munu ko yow da ngay jël ay nit jox leen responsabilité ba paré té do leen top ba xam ña ngay respecter seen liguey wala respecté won ko munu ko lo bëgg wax munu ko sa gouverneur bi nek égypte est ce que gëj nga ko gis munu ko gëj na ko gis munu ko lepp loko digëlon bayyi nako lepp loko téré won mang koy def def na nangam yimi def lepp munu ma lako wax Omar nako ding mako wax nak tay muniko boko seti won d'abord canapé yim lay tegg rek ci ngi jëk xamé ni ki top na bakena ndax poignée yépp argent muné bu lay servir di nga sétul sa bu kuddu yi en or la kuddu yim lay servir en or la l'albi bop l'albi or muni gis nga fas wi muy war di ci doxé ay soxlam teggi en argent teggi khalis muni lepp lu waron don faire ci teggi rek khalis le wala muy or Omar wo ñaari inspecteur d'état ni len dem len égypte ba la ngeena wax ak saway na ngeen enquêter ba paré ba xam ndax lima degg le wala det su fekke enquêté ngeen ba gis ni ma ngay gor gorlu bu mu len gis sax ñibbi si len bu mu len yegg bu ngeen gisé nak ni deful dara ci lima ko santone li ñuma indil ni ndekete lool la nekké bu len ko fa baye jital len ko indil ma inspecteur d'état yi dem def seen enquête ba paré gis ni ndekete waji dafa top bakkenam rek bopam la fi nekkal ñu ag ci mom niko Omara ñu wax ni buñ la fi bayyi muy ditel ñu insister forcer ko mu and ak ñom ñew biñ ko indé ba ci kanam Omar dañ ko man ant manam Omar xamétuko ndax ni mu jappé forme ndax ni mu léré légui Omar té Omar biñ ko yoni kana asmara nahila ñu ni dafa doono nit ku rag sew ba paré ndaysan leundum
mais bi mu ñëwé Omar dañ ko yek ki kan la mu ne ko man la mu ne ko yow man mu ne ko man la gouverneur bi ngi yobot Égypte Omar dal bolé wu ci wax xolal sanction bi mu ko tek dal di koy recevoir ci ben salle d'attente yoni ben sourga ni ko demal ci magasin yele amna ben manteau bu fa nek manteau ba fi la ko fek ba may jël ngour gi nga indil ma manteau ba manteau bi biñ ko yele be mbot yaangi dakanti muniko nga indilale ben yet ci yet yu rap yoyu fa nek yu indil ko manteau bi indil ko yet wi mu commander ci gettu état bi ñetti téméri xar ak bey ñu indi ko ci eettu jakkaji muni gouverneur bi gis nga manteau bi mo gën ba sa baye dan sol manteau bu rap bi mo gën ba sa baye dan sol su mil sa yéré yi té sol manteau bi gis nga yett wi mo gën yett wa sa baye dan sukoto tégal fele sa kan bi té jël yett ñetti téméri xar yi ak bey yi la la sante nga dem samal ma len ci alba ci digi xeer ya fi ak jant bi so bu fi delsi bu ngone nga rat len indil mew mi julit yi ñu nan ci manam del sam ci ngone gi bu gude nga rat servir julit yi ñaari fan lako waji def delsi ci Omar niko xana nga reyma moma gënal li ma sante Omar niko aha muniko yendu sam ak naaj bi ni mu tangé ak manteau bu ñagas bi nga ma jox ak xar yu bari yi ak bey yi waxuma la lolu may bolé di rat mew mi di servir nit ñi lolu dal tékkalel sam bop ak sam baat momako gëna sédal muniko kon légui buma la délo waté noy def muniko xana ni cioc muniko acca délo watal jël sa place xamé ko ko faj nako mais bu ministre bi jall gatti won nga jël wo ko bu mu ñew niko sumil sa veste bi sa costume bi sumnu ko yobbu ko keur jëm ci kaw ga jox ko fa salle de classe muy jangale di franc ci neegi ñax yi di agné lahu dakar di réré ciéré mboum bu ko défé une année scolaire bu délousé dina changer jarul tej kasso Omar ibn al-Khattab non la don fajé ses gouverneur ak ay ministre motax ku djublu won mom Omar ibn al-Khattab dafa assimiler won justice ci bopam ñepp am jamm dafa rombu xolal du luñuy lepp téré yi ñoko bind dafa rombu ben jigen bu magget bu tok ci buntu kërëm oufu njabotam xalé yaangi joy mënu ñu dugg ci biir kër gi Omar rombu ko xamul ni jigen ja xamul Omar rombu Omar ne ko soxna ci lay def fi mënu ko sama kër gi da fess del ak ndox mënu ko ngani xalé yi nak mune xalé yi tam amuñu luñu lek añuñu réré guñu té xawma suba yi tam luñu lek lolo ma jaaxal Omar ne ko xana lolu Omar ibn al-Khattab yeguko muniko Omar dama meuna jot ci mom Omar niko baxna soxna ci balma ma dem waxal lako Omar te moy Omar di amir mu'minin dem keureum wuti pik ak pel ni ben surga kay gungema surga bi gungé ko ba ci keur ga Omar di gas di waqti di gas di waqti di gas ak pel bi di waqti bo wutal ndokh mi yoon ndox mi wal top yoon wi ba keur gi feex amatul ndox lata fajar gi di xar Omar andat ak xali bi delu ci magasin ba jël fa saaku mbokk manam saaku sunguf yenul ko bopam surge bi nan ko amir umunin bayil ma yenuko muniko man mako yenu yenu war ko ba ci keur soxna si ni soxna ci am nga fi ay pognatu mat muniko wa mat kanya nga fi lu mutala fi nekul muniko abal ma mat mi matal safara si Omar mo wogasu seug
di hôpital bi ferñenti mu ngi lak sikki mu Omar ba surge bi nan ko amirul mu'minin maytul soxna ci tit ni amirul mu'minin mo seug ni di hôpital Omar di euf ba tal bi tak mu tek ci tinli ni soxna ci woutal fofu ndox di ruy xolal Omar jox soxna ci sugu ci nan ko dema sotil may xiw soxna ci di soti Omar di yengal ba ñam yu paré mu jox xalé ñu lek ba sour mu ne soxna ci réral mu rër ba sour mu ne ko sour ngeen ndox mi genn na rër ngeen ba sour tedd leen nelo ba sour Omar non la régler inondation bo amone ci jamono non la régler itam famille nu soxna sa ci bir kërëm ñoñu ño jara jang te gis nga Omar ibn Khattab par rapport ak suñu bour yi légui mu ngi melni président de la république ak chef de quartier manam non la leen uppé doolé ba paré nangu def lool xamna temps bi dafa jeex dañuy daldi lepp yenn yi sayyidna ali ibn abi talib karramallahu wajhah dafa ñew and ak ben juif dafa am ben manteau bouré ron mu gis ko ci ben juif ci marché bi ni juif bi li sama manteau la juif bi ne ko momulo ko sama manteau la mu ne ko nañ dem ci atté kat bi té Omar té Ali ibn moko yilif Ali ne ko sama manteau la juif bi ne ko sama manteau la ñu dem ci atté kat ba ñu dem té juge ba yinu djubé rek juge bi djog ni aliyun salam alek ya amirul mu'minin muniko bo defé lol rek ma djéli la fi puisque ñewuma fi en tant qu'amirul mu'minin un simple citoyen lal bu am affaire ak benen simple citoyen donté ne bokku ñu diiné ma ñew pour nga atté ñu bayil ma taxaw fi mu taxaw fi ñun ñaar ñu tollo fu ñu taxaw ci sa kanam juge bi ne ko d'accord bal lu ngeen joté juif bi niko yahoud bi niko masol son manteau dajé ak mom muni mantom la té man ma xamni mako mom juge bi ni ali lo wax sa manteau la muni manteau bi mom xamna ni son manteau la muni ko am nga ci preuve ali niko wax deug yalla dédé muni kon kay bayel jambou rek mantom ni juif bi demal ak sa manteau comme que amul preuve bu meuna saxal ni mom moko mom kon munuma ko atté jox ko manteau bi yow jëlal sa manteau té dem juif bi jëlou manteau salat ba djek ali nu wëlbeuti ko di dem muné ali taxawal bal mu taxaw muné ko diiré jo xamni bour bak bado la ba ño bok ci kanamu atté kat tollu way diiré joju deug la meuna don dalalel sa loxo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah duguna te ci dine ndax justice bima gis amul ci benen dine budul bi ndax lolu amna ci suñu rew yi ndax lolu amna burkina faso ndax lolu amna cote d'ivoire ndax lolu amna fenen pour ne pas citer tabarkallah xeyna bu met mam adama gi joge mom xeyna bu ko gisee dinañu ko wax motax Omar ibn al-Khattab dafa dem ci Allah ba di doxant am ben nasrani chrétien bu joge ci Sham ñew mom tam indi plaintam diko déposer ci amirul mu'minin Omar ñew ba jup dekk bi dajé ak Omar nga doxantou kat yor ben bantam bu guddi di falang xéer yéek affaireu guilém yéek muné ko salam aleikum parce que xamna ni wa medina ñep da naka jullino muné ko aleikum salam muné ko dama don laté palais bour bi fan la nek Omar ne ko xana dekk lo fi muné ko dekkuma fi
té dama soxla Omar ibn al-Khattab amiru mu'minin kilifa julit yi mom la soxla muniko agago de waye nañ dem mu yobul dal di jël boumu gilem bi diko womat waji war bëgg wacc gilem muniko upp na def yéggal gan nga deko ci dëkk bi té yoon dess na de yéggal mu yégg Omar diko womat djel bantam di falangalé melni du amiru mu'minin lu nga waxtane nan ko naka bokk ye nga joggé nek ñanga fa dé naka wa kër ga ñepp ñanga fa dé oh naka julit de nek fofu mba sonalu ñu seen dekk noye mune ko dédét mom kañ tabarkalla ñu bax lu wa naka ngor sa fa nek mune ngor sa fa nek dé moma taxa jog sax mom la bëgg ko ma kalamé sé Omarul mu'min Omar ibn Khattab Omar diko wom matal gilem bi bañu duggu medina mu diko wom matal bañu duggu ci palais bi Omar wom mat gilem bi ba ci fiñuy parqué gilem yi niko yewal fi sa gilem mu yew gilem bi Omar diko kañu ag ci bi Omar di dox waji di dox ci ginnam ba Omar ex ci chaise bour bi Omar jog togal bopam ci chaise bi niko Omar ibn Khattab bañu ndekete kiko don wom matal gilem bi moy Omar mi set waji niko luma naqari won te gouverneur bak ñu bolel muñ na ko ndax sa modesti bi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoñu la islam indi ñu jël nak justice internationale mom lañuy jéxal xam nga dama wax legi asaman ni mu timé nit ñi al adala al ilahiyya non la timé ñepp ci bokk yeb amul xejj ak sen mais buñu xolé justice internationale ak nations unies conseil de sécurité gi ci aju yeb xolé ni mu démé Saddam Hussein xolal rew mu am sañ sañu dugg ci rewu jambour di dakk bourba ba daanel nguur ga di reub bourba comme ni ñuy reubé ak lekk ci all bi ni ñi def Saddam Hussein bësu tabaski ñepp di rend seen xarit tabaski ñom ñu def ko exprès pandre ci Saddam Hussein ñepp di gis té batay kenn soow ñu ney parce que dossier biñ ko don bi tax ñu pandre ko biñu layé ni motax ñu pandre ko bokul ak ay tête nucléaire dé dossier khafja bi tax ñu pandre ko 40 personnes la faré mom Saddam Hussein la fa mësa éliminer wa George Bush ñaata nit la ray en Irak kenn xamul ñaata nit la ray en Irak té batay mu ngi dox di yaata yu quelle justice internationale buñu déggé Omarul Bashir biñuy wax ni fi mu nek ni ñaari mandat daré diko dakk fi mu nek ni lu mu def lu jar lolu ñom ñangay def lu ko raw ci seen réew té kenn ñimé wu la sëkk li paradoxal dañ la nan nañu jox Hussein Habré ñu atté jiko té pourtant Hussein Habré ñamu bokkalon nguur ga ñuy def lañuy def fi mu nek ni ño yoré nguur ga lutax ñoña itam kèn du leen inquiéter benn yoon xana ñu top kèn ki niko kay ñu atté la li dal Hussein Habré Charles Taylor encore la même chose ñu ko top nan ko kay ñu atté la nangam yoy yep di yu kenn meunta firi ak nak yey galankor justice pour mu dox boudé justice internationale ñu ni droit de veto ngi fi juromi rew yo xamni lu aduna bi teural bu kenn ci ñom d'accordul du am té ñak d'accord gi mu ngi koy tek ci ay intérêt géopolitique holal Israël
amul ben yoon bu Israël respecter résolution bu joge Nations Unies. Nga dem Afghanistan parce que justice internationale bi mo beug implanter Israël ci xolu monde arabe. Bo demé Afghanistan américain ñoo ngembon Taliban yi bobu fekk na sen intérêt géopolitique mo doon nañu fexé ba Afghanistan génn ci loxoy Union soviétique ñu ngemb leen ñuy xex ak ñom di xex ak ñom ba détruire leen ba Union soviétique daw génn ñu wëlbeutiku bëgg détruire ñëlé ñu armé won bañu fess. La même chose, même scénario bi mo am Irak ba ñu bëggé écraser Iran lañu ngemb Irak ngembu ko armé ko ba mu nit kenn xamul numé parce que bobu Iran mo doon 5ème puissance ñu armé Irak ba mu lejeul 8 Iran ba écraser ko ñu wëlbeutiku bëgg détruire armée yu ñu ko joxone sosol ko sos bu nek ndax ay intérêt géopolitique rek. Bo démé Turquie la même chose yoy yeb ay intérêt géopolitique mo len ci xir té fekk na njub taxul ñukoy def. Pour woné géopolitique nak ak intérêt yoyu dafa am ben xew bu Omar ibn Khattab ma sa def bokk mi néna temps bi jeexna dé Jibila ibn al-Ayham al-Ghassani dafa tout ñew set ci Omar ibn al-Khattab Medina. Omar ibn al-Khattab te Jibila bour la won and ak 500 personnes ñu ñew set ci Omar ibn al-Khattab. Omar Khattab contane dalal ko and ak mom dem Makka ñu aji biñuy wër Kaaba gi am ben julit bu deug ci mbalanu gan gi ba gennaw gi summe ko gan gi bour bi wëlbeutiku rek door ko mbecc ba nobbi ni tifet xar deret di sang ko mu ñew wax ko Omar ndax Omar ne ku la def ni mu ne ko sa gan gi moma def ni dama don wër Kaaba gi man tam rek deug ci mbalanam armalam mu summe ko mu door ba mbecc ba sama nopp xotte ko Omar ni gan gi da fa nga musiba de bo la balul day fayu de gan gi ne ko fayu parce que gan gi bour la bu and ak ay ministre makki leppam fayu man en tant que bour mom un simple citoyen beug nga beug ma jox ko sama nop mu mbecc ko ba mu xar lolou moy sa justice. Omar ne ko xana xamuloni yak yow Islam amul ben difference bu mu len di jappé julit nga muy julit ndekete mbok mi dafa transhumé won di dabou ci ay intérêt ci djulit yi mune comme comme man bi may ñew fi dama defone suma ñewé sama nguur day yok sama daraja yok sama ndomboy tank yok nga bëgg ma yémalé ak ñidul kenn mayma bu suba dina ñew waji fey Omar nako d'accord bu suba nga ñew mu fey waja jaaré fa tek namu duggé won ci diiné non la génné wat ci diiné and ak jabotam ñibi transhumance. Omar ne ko fi transhumance amu fi bo toubé yak ñeppayam amul intérêt amul avantage yak ñeppayam lool nak motax mbokk yi lima koy jéxalé moy ñaari justice la leen wax gis nga bi lañu tuddé constitution sénégalaise bi amuñu ko doon bind met na adama ge moma len gëna xam ñom pap demba ci jaar na fi ñu koy remercier ci passage ku ñu wax Babacar Gueye ma dikke ñaan fekke nako mam major boy fekke nako ak ben représentant premier ministre un avocat ak ben notaire ñoñu ñoo bind constitution bi ci dess moy bi nak yalla ko bind
ñu laaj nak est-ce que ñu top njub gi ñu teural ci téré bi nga xamni bañ ko def rek légui laalat nañ ko fukki yon ak juroom ben di soppé wat ak bi nga xamni depuis 1400 ans kenn laalatuko ben virgule yokku ñu ko ci ben virgule wañu wun ko ci muy alcorane karim ma gis ni nak buñu bëggé bi jëriñ ñu dañu bayyi xel bi nga xamni jooni at ak ñent témèr kenn changé wu ci virgule kenn yok ci virgule lolou motax jibril kérok bi yéenti bi démé ba waray wujji borom jibril niko nga bal ma sant la gërem la ndax man la yalla doon yoni ci yow té musuma yoni mukk jox ma ben article wala ben loi ma wax lako donté né buy dis ci yow la ba nga soppi ko wala nga wañi ko wala nga bañ ko wax nit ni té boko défone di nga tuumal ndax man lañu doon yoni comme que nak amone nga honnêteté ba luma la massa wax ni la sa borom néna loi ba non nga koy exécuter non nga koy appliquer tambalé ko ci sa bop do ci yok do ci wañi man jibril dina la sante dina la gërem bo démé nuyul ma sa borom kon mbokk yi defena ni bi mo gëna woor wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallah ñu sant imam bu baakha baakha baax ñepp bokk nañ d'accord né fiñ doon sentu waxtaan bi indi nako fa liñu doon sikki sak yépp tabarakallah léral nako léral na justice léral na pouvoir té li feñ deug deug ci wax ji moy mbir mi problème nit la motax finalement mu utiliser ben méthode bu efficace moy la démonstration par l'exemple je pense que dafa jukki ñu bari commencer ci yent bi sallalahu alayhi wasallam parce que astabul sulu bari kenn ku nekk mu jox exemple ci yow pour wone né ku bëgg appliquer justice surtout di borom pouvoir façon bi mo gëna wër je pense que méthode bu efficace la lo tax itamit bu capter attention nit ñi parce que souvent da fay melni lu ñuy tuddu ñu ñaan yalla mo leral dañam defal ko tawfiq comme nak problème temps dafa poser wu dañuy dem directement ci intervenant yi bari wuñ juroom benni intervenant lay doon ante kenn ku nekk ñu teunk itam ci temps pour permettre xeyna bu agalé mu mëna indi ay réponse ci interpellation ñu jëkke ci suñu mbokk maître mam adama gueye paré oustaz samba diop rabbi innal huda huda assalamu alaykum wa rahmatullah mene nuyo ba pare dem bëgg wax ci deug deug le oustaz malik mbaye man tay jangana lu bari fi man su fekke na tane justice lay wax tay di dama sante bu nekk ci place kuy jang wax deug yalla mo tan suñu wax yépp lenn rek lay wax ni yëm na trop ci lim wax te war nañu ko bayyi xel bu baax esprit interprétation par exemple sur le problème dafa impressionnant parce que man ni mu waxe bu ko rapporter ñun li ñu jang façon bi mu joxe interprétation ñu da ngay jaar ci yax même ci mana bi wala nga delu ci fi xew pour interpréter mën nañ ko rapporter ci façon justice xew tay parce que bo jëlé droit romain de germain ni teunku ci ay texte comme lo teunku ci ay li wax précédent moy li xew le sept donc esprit interprétation yoy yep la bolé li ci ëpp solo nak moy importance bi mu jox nit ki nga xamné mom mo wara interpréter parce que affaire justice dafa doy wax justice ñaari walu le texte yi application texte mën na bax mën na bon wa
waye bu texte baxé sax bu ko interprété bu bax justice mo fa nek donc walu nit ci justice bi dafa am solo motax opposition bi nga def ci institution bi nga mettre en exergue la place de l'humain quelque chose d'essentiel ça fait la justice justice nak li ko gëna doy war moy c'est que dañu abbe ben expression ben valeur mu justice ni tudde ko institution ni jël valeur mu justice manam djup ni tudde ko institution lol nak mu mata set parce que li tax souvent mu am confusion mu affaire justice la justice n'est pas toujours juste. La justice n'est pas forcément juste. Parce que le texte, nous avons fait. Nous avons renvoyé, si nous avons par exemple état de droit, nous avons fait une fille état de droit là, parce que nous avons fait. Nous avons fait une fille. Parce que état de droit, nous avons fait une fille. Nous avons fait une fille. Nous avons fait une fille. État de droit pour amende, état de droit pour nguur du am bour do parce que yoon moy fété kaw bour lol moy état de droit waye li nek ci mbot état de droit moy droit lan la loi moy liñu voté assemblée lañu voté assemblée mën na bax mën na baña bax gis ñu 3ème Reich tangu Hitler amone état de droit parce que loi taxul régime bobu bax motax état de droit buñ koy wax ñu ci wax bon état de droit bu juste état de droit bu juste manam loi yu jaar yoon justice bu indépendante bu koy doxal valeur yi waral eumb justice wax nga manam indépendance waye nak da nga wax tamit lo am solo ci affaire justice dañ ko tuddé pouvoir tek ko ci kanam yenen pouvoir ba paré nañu nak waré yam ko nak naxanté ñu nax parce que bo jëlé ni muy fonctionner ñaari wand rek la ci jël té wax ko sax ki nga xamné mo lay jox ay moyens koku mën nga yam ak mom yow voté au budget dañ lay voté budget jox la ki yor xaliss bi mo yam ak mom ki nga xamné fañ lay yow sét sa carrière ngay avancer wala do avancer mom moy kilifa ki fofu koku mëno yam ak mom. Nous sommes conseil supérieur de la magistrature, nous sommes président Moko Djité. C'est moi qui suis exécutif. Nous avons dit que nous avons justice, 7 millions de carrières, nous avons dit que nous avons fait un peu de temps. Mais, ben ne sais pas si nous avons dit que nous avons dit. Parce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons justice ou affaire aux institutions. Parce que justice doit intervenir, c'est que des femmes, nous avons un phénomène pathologique dans la société. Parce que nous avons justice, nous avons une justice. Motax ñun ñu am problème parce que war nañ sét suñu bop bu baax sax parce que dafa na problème mu dekkou bu melni Sénégal luñ fi woti lu jëm ci diiné ñepp faq dem lu rek waye dañu am ben problème bu réré moy cohérence en li ñu woté ak li ñu dund tay waxuma sax 100% bu julit bu nek ku tuddé bopam julit ci Sénégal mën nañ sax bolé suñu mbokk catholique parce que ñom tamit dañu am diiné am ay valeur yu mu santé nan la li war nga ko def li war nga ko jëflanté nit li war nga ko jëflanté bu fekkon ni ñun ñëpp julit ak chrétien waxuma 100% 50% li ñu woté buñ ko appliqué won justice kenn du fi sax justice. C'est pour moi ça, 50%. Vous voyez, quand vous avez dit que vous êtes tisbar à Takusa, vous voulez tisbar, vous êtes tisbar à Takusa, vous êtes tisbar à Takusa, vous êtes tisbar à Takusa. Et aussi, ça doit être accepté de l'intervenir de 7.
li ngay woté mi ngi ci biir ko problème ci motax je pense que li tax justice wara mëna am mi ngi doré ci ñun nga xamni ñun ñu nekk ci réew loolu mata baye xel justice au Sénégal nak jot na ko décrire waye xam nga fi dañu bañ ko wax ni justice doxul ñu bañ ko wax ni justice doxul waye je pense que li tubab di wax bo démé ci docteur bi mu jël température natta gis température ci yow nga nangu ni ngui tudé sax li natta température nga nangu thermomètre toj ko taxul sa température dem wala nga bëss docteur dor ko mbéj taxul sa fièvre dem ku am fayda ak ful te di li ngay wax nek dëgg ci yow bu situation amé dang koy xol set ko bu baax li fi xew ci justice du man mako wax ay enquête bi du jeex ñoko teul laaj ñu sénégalais té ciow lolu fi amone ma bi ci rentré sur la dem ba mu waxé dama wax justice mais mbir mi mbir yalla parce que dama genn journaliste bi dama waw yow président limu wax nak mané ko duma wax mom démocratie lañu nek amna al waxalat wax ko amna lu ko waye du man ak mom problème ni nit ñi la bañu joxe ni ñu wax bir mi lern li becc kon lolu moy woné né sénégalais yi tax justice tax wax nañ lu ñu xalat du ngañé kenn dañu wax lu ñu xalat donc justice bi dañ ko wara défar ndax lu tax ñoon ko défar fofu lay daané la suñu kat justice dafa en fonction ñetti fonction yu am solo fonction de régulation sociale parce que régulation sociale moy lan togneuma amna fo xamne buñ fa demé nañu atté motax duma la xagn wala duma la ray lolu lolu muy ben régulation économique parce que rapport économique ci opérateur juste koy régler fi en tant qu'avocat gis nañ fi entreprise yu daanu ndax té justice du jaarul yoon 50 entreprises ba 100 investisseurs 100 ñu fay diggé régulation politique ciow tay bi woné nak conseil constitutionnel biñ fi wax té luñ ko yone ñu né incompétent buñu démé bañu wara yobbu sen dossier conseil constitutionnel wala cour d'appel après élection wolutuñ ko buñu élection wé lan mo koy régler ay xéx motax ñu wara taxaw sénégal mu nekk taxaw wara exiger parce que du lool luñ koy may la dafa wara exiger justice jaar ci yoon parce que buñ ko deful dañu am ay jafé jafé ba jëre jëf merci deugal la ci ñu ñaan ñi ci top ñu gëna bayyi xel taam bi mom dañ ko défa spécial Oustaz Samba Diop Oustaz Babacar Diop mo wacc bismillah rahman rahim assalamu alaykum wa rahmatullah di ngi ndokel haji malik ci waxtaan li leer ci watallah xam nga li ñu waxtaan fi dafa am solo lool amna justice genre axe central bo xamni mo wara piloter ci dess yep pa mom si yakko ba mu deung yep yakko dañu jang ci sayyiduna muhammad mo xani al qudatu salasa mani ni atté ñep ñetti xaj lañ ñu مني قاضيان في النار وقاض في الجنة نخ ماجستير بيغا خامني دا فاخ با ليجنتي ديبلوم ام وايا خام خام با نوف موي تاتوني كوكو داتي دغ با تلي جوب ياكو ياكو بوب كين خامو نوم تول بن كي جانغ با ام ديبلوم ام خام خام بي وايا دنگنا ku ñoom mu jaay la deug lo am rek bu ñene waxale rek waaw waaji dafa roor tolo jambo ñew daaje suba teel daaje neexle am am xar ci ngoon keneen ki ñew daaje neexle nat tiego wuñu ñi atté mu teel leer rek ñu atté mu teel leer mo jaag mu xol jiss ñu ko mais mo me may mbé ñu ko mé waye bon xam nga mé ak bon du leer mu
kon ki jang ba am xam xam te jaay deug koku mo yaq diine mo yaq rew mo yaq ngo te lolou lu am solo la ah buki nak personnage la bo xane mag ñokoy waxe sen soxla oustaz ismaël fall dama netali nima buki xam nga mu santana mu santa ci buki han tade dañ ko no santa mu ni wad mam cheikh ko oustaz ismaël nima buki dañ ko jox buki ak jenn domam ak benn soxnam ñata lañu ñu bol leen ñetti geej mu jëm ko jëma seugale mu tok bu ko samé rek téggi war bu ta dir ke yamale tu xuta mandu mu dem baaw mu ne aha waaw kay yow ak sa dom ak wenn geej ji genn ñett man ak ñaari geej ju ñuy ñett xam yamale na mais manul yoy yu mata baye xel man nak dama don laaj xam nga rew yu mel suñu rew yi ci thème bi dañu wax ni population yi sen sécurité mo lañu menacer wa kon ñom nak ñu war ñu tan ci taxaway baral la don laaj Oustaz Babacar Diop soxna Awad Diaye Assalamualaikum warahmatullah ngi sante Haji Malik deug yalla ci ni mu inde tam bi ene dañu am tout rek contribution ak applaud sank bi muy ubi dafa wax wa sama rafa'aha wa da'a al-mizan Allah tatghaw fi al-mizan ah justice sociale mo am ciow waya wa sama rafa'a wa da'a al-mizan mizan boba amul ciow parce que moy régler bi bu social bu mujj bi moy bi nit ñi xëccu ci penc bi Allah tatghaw fil mizan waye bele ken munu ci tatghaw parce que moy régler bi gis nga bu penc mi jaxaso ba yalla xam ni ñi yaron mandotuñu mu am lu mu wacce ñu mandu par force motax justice deugentane du tax parce que justice tax moy xol li war nit ki mu tek ko ci ben balance lay akam mu tek ko ci benen ba ñu équilibré parce que justice danaka ko gis setlo deug lool rek la wara dox moy warté fi nañ ko nat waye ak ya cey top it nañ ko nat waye bu fekente nak legui warté ken natatu ko ay ak rek lañuy nat do xol fa mu jaar cey warté lolo tax jëkënte bi parce que ku amé ak ta amo warté wala bok am nga warté waye nak la ngay jot ci ak gisunu fu mu la waré lolu moy li la jël ak benen bit modi justice yar la ko yenenti bi sallallahu alayhi wasallam def ci individu bu nek avant muy dem ci sos ci penc bi motax muni la bul am ñaari tank ba pare di sol ben dal commencer justice ci sa jëm ndey jor bi bu mu jël ak chamoon bi chamoon bu mu jël ak day muni la bul tok ci kër go xamni sa genn walla day xaj nek ci naaj bi genn walla gi nek ci kër bokku limulay jangal moy yaw ci sa bop na nga mandu ci sa jëmi bop ba pare motax muhammadul busiri bimu waxe ni innal qur'ana huwal mizan ma'dilatan wal qist min ghayrihi fi an-nas lam yaqum muni alquran rek mo doy justice ci penc bi kenen ku fi andi justice sa tereli nu bop ci terel ngay dekk parce que bis day ñew muy mab ngay terelat seyd haji malik nuko d'accord na ci yow waye nak bala ñoo dem ci penc ma innal qur'ana huwal mizan ta'rifu minhu ma hawaita min al aswaq was sadaq
balang ko nat ci pinci ma nat ko ci sa ruqu manakan bo jange alquran dana la wax say bax bax wax la say bon bon nga jema justifier nga set noy atté sa bop ci walu bop bal nga dem ci pinci motax yantou bi sallallahu alayhi wasallam nonu umar mel ta hajma li wax ko yantou bi mo len ko jangal parce que ben waye ñew ni ko dang ma ma sa ciaw ab yar da ngay futé ku may ma ciaw la ci kanam ñep yantou bi xamni mim du ko sotal parce que amul lu meuna argumenter ba mim muni d'accord kon légui na futé ku nga ciaw ma ba mu futé ko ba waje gis khatamu nubuwa ba taf te gemmeñ ge fon ko ray ko niko li rek la beugono gis parce que ku ci tek sebeut sa yaram aram na safara xam nga ni yaw do ku ji ciaw waye fofu yenente bi woné na fik man parce que bu done yenen kilifa yi dañu nan ki daf nan ki duma len ko way duma len ko rek la ci tek benen bit moy wax ngeen ko sank texte alquran limuy for for nita mana tax mu jari Sayyidna Omar lim ci jëfëndiko bari na lool jëfëndiko nako ci walu social walu économique walu bu nek ci fekk texte bo xamni nit ñi jël nañ ko occasioné wu ci di déwiyé la taxone objectif ba texte ba amone mu faaf ni nañ bayyi texte bi donte yalla ko wax li moy sama atté tay def nako ci fassé ak yenen ku ma san fassé ben yoon man nga fayli bala ida jëmat bu ida nga takkat bala def ko ba muy ñett yoon yomb gogou nak tax ñuy fassé rek di fassé di dem Sayyidna wa ta'al Qur'an ko at-talaq marratan muni xamna ni texte bi lol la wax waye ku fasete ben yon ñak nga sa jabar parce que munu ñoo xey di deke yendo atté fasé rek ndax yomb fayli gi motax ku wasé te ben yon ñak parce que justice illa lay xol bala xol texte mana texte bi lan mo doon objectifam su fekkenta ni dem na ban texte bi meunatul atteindre objectif ba mu bayyi fa texte ba fexé ba objectif ba mu amone mu am benen bit modi laaj bi kon te moy ndax justice man na touti wala doye di ci kanam ben pouvoir ci pouvoir yi nek ci adina bi mana lima bëgg wax moy ndax nit man na ag ci ndobax tan bo xamni ki gëna touti tayoré atté bi waro mëna taxaw ci kanamam mu atté la wassalamu alaykum wa rahmatullah soxna awa pré badra fa ñuy nuyo di ziaré di balu ak di ba ak naya bon djegal xam nga rafet waxtan bi ndax té dañuy sel en tant que njabot waxtan ni njabot di joxé lañu gëna centré suñu bop da ya dafa dogal ni dañ doon bind ren ci li imam Saz Mali wax légui entre autorité au pouvoir ban lañ ci am ñu Sénégal ba ci lool sax jëm na gis maître no adam du ben du ñaar mais yalla dafa dogal ni temps may ko won pour may xalal sang ma toga ci bassin bi mané neexon na dem bi waccion daw ma bind ren ndax ton dina xam dama apporté lu bari même si sax je n'ai pas fait mal dal pour wax ni rek tem bi niñ ko indé da fay nek processus biñu indi won ñi yépp nat buñu xolé tam ñi fi jaar ña martal li moy li parce que buñu né justice nit ñe tax ta buñu né article 26 de la constitution bu né le pouvoir judiciaire est le gardien des droits et libertés des citoyens kon nga xamni kon dafa am lu ko war lu re te ci bi liguey bop ala ko mo nek gardien des droits et libertés mom moy violeur des droits et libertés des citoyens ndax buñu xolé dañ ne pouvoir judiciaire mo fi am ak pouvoir exécutif ak pouvoir législatif mam adam wax nañ ko nga xamne yow mom mo sa bop parce que amna ay théoriciens yu nane pouvoir judiciaire mënul nek parce dafa nek entre exécutif ak législatif ki mo koy fa ki mo tax mu nek li tax muy atté ñokoy teureulal ko mënuñu wax nekina kon day jaar ñu xolaat nekina ci fof bra may tourner may ko dougal question est ce qu'on doon won jaar ñu Sénégal ñu xolaat suñu institution manam suñu système de pouvoir judiciaire ndax te buñu xol article 28 de ko consacrer suñu texte constitution yef mais dans la pratique dañu nan c'est diamétralement opposé dañ dan topando ba ñu ñu don topando sopp ne isulu jaar ko ñu Sénégal ñu sopp suñu suñu système de pouvoir judiciaire pour mengo luñu mo ndax buñu waxe pouvoir judiciaire am fi ndax té luñu wax ci alcorane mo ci nek alcorane da wara animer nit ñi ci bopam ndax justice dafa nek sentiment bu inné ci ku nek ndax man mité bu ma nit bu ma gisé lu jaadul dama koy yek
ça me frustre wala yow di nga xamné ku nek rek da ngay xamné li jaadu wu légui bu féké tane islam bo mo nek ci yow même du islam mais ngëm bi rek muy ci julit bi muy ci gëm benen diiné ngëm bi nek ci yow ba ngay bayyi xel lu bari mu animé la kon juste dafa nek bu fa la nek lu subsidiaire manam bu nit ñi déggé parce que seen diiné bayyi nañ ko seen wék ak seen li ñuy wax idéal wala nek nit manam éthique bi nek fa pour justice bi di amé wal justice bo mo wara réguler defna oussal waxnako mais kan lañuy réguler ki nga xamné am nga pouvoir ci mom mais pouvoir judiciaire fi sañ fi réguler ni ministre ni député ni quiconque parce que mom ci mom dañ ko no ba rôle li ñuy wax ci benen conséquence bi mais citoyen toujours ñom ñoy nek ñuy gagne parce que procès kenn ko exécuter même bo gagné gis nañ fi kenn dula fay état exécuter jamais décision de justice lool amna benen projet bu Afrique Map génné tout récemment pour wone ko da quand met arme disait dans le ci qui bi entrée solennelle dans le responsable civil de la justice pourtant c'était vrai mais comme nous wax rek ñun citoyen comme niñu nane tout état a le président qu'il mérite day appartenir ñun en tant que sénégalais de sous responsable ndax bo deug fa yalla bu fi tege tay buñu tuddu sénégal sa président fi tok muy démocratie pouvoir autre qui moko fa citoyen moko fa da yow mi fal nak day jaadu responsable bu ko jëwlé yow ñu responsable bob té ñuy wax suñu wangoor ñu xam comme niñ ko wax rek pouvoir du nguur mais yenn la té yenn bu nekk responsabilité un jour à rendre compte té bu ko rendre compte fi di nga rendre compte yalla inshallah un jour ñu ngi jéglo ci cadre Badara Fall bu paré ñu jël oustaz Arma Fay Assalamu alaykum mu len di nuyu di len ziar di nuyu di sante bu baax nit sax mo ne ci ben joxe kaddu ndax ne ko mam adama waxe wax deug yalla waxtan bi xootna te kep ko xamne juriste nga te yang koy deglu nga xal ubina ay buntu yo xamne buntu yu am solo la di delu di nuyu te mam adama wax deug yalla ci ñi sante yakana ni bes ramadan bi ci la bok ben bi li malik di waxtam tay di barina ay téré bo xamné ci walu réew Sénégal lu melna constitution bi ak réforme même ci walu justice bi mom bokku na ci nga xamné denko nenko ko mi jam fu mu wara jëm dal kon nak lo ñu koy sante bu baaxa baax man lima bëggoon def comme contribution rek tay mam adam wax nako moy xam nga buñu ñun téré ñi teunku te mu joggé ci droit français waro ñu defal benen yitté nek mam adam waxé geussu lu melna droit anglais parce que droit anglais liñu woyé habeas corpus manam yenn principe ak ada yoyu nek ci sen téré yi ñom ci loolu ñu sukkundi ko pour di mëna atté parce que bi nga def sa waxtaan man lima sirtu ni tam am solo bari na ay principe yo indi ay vertu yo indi yo xamné bu suñu teunko ñi sogo ag sax ci administration publique justice nek mam adam waxé kon justice avant mi nek administration publique am ay auxiliaiream dafa jëk nek d'abord vertu morale da fofu li koy firé lu simple la dañu ni justice moy reconnaissance ak respect des droits d'autrui lu simple la vertu la d'abord nit ki na nangul ko akam na samal ko ko lol moy justice ci vertu benen bitam nek na principe bo xamni lol lañ koy demander li nga xamni mom moy nek ni droit naturelam parce que justice malik comme niñ ko waxe mi ngi ci bir kër gi nit ak soxnam mi ngi ci pench bi mi ngi ci barab liguey kay bi mi ngi fu nek mi ngi même ci mbolo bi nga xamni mi ngi nek fi ñu war ko samal akam ba kenn baña jaar ci koom kon principe la bo xamni liñ koy ñantam moy reconnaissance ak respect des droits d'autrui justice sociale mën na ñew ak même nga sam droit positif nga sogo teunku ci ci loi pour justice dès que d'abord ay principe ak ay vertu avant sax ngay wax pouvoir mën tu aussi pouvoir d'agir kep ko xamni am nga sañ bo jëfëndiko nga mëna samal nit ñi sen ak koku delu na ci avocat yi delu na ci ñi atté mais fofu dañu faral di wax ni malik waxé nañu bayyi xel justice divine ak justice de des hommes kon même buñu wax pouvoir d'agir sax ñu lay bayilo xel ni du yow rek ya am sañ ñu jëf ba mëna samal nit ñi sen ak ñu sogu ñew nak ci même juste ñu féré que légui administration publique justice koku ñi avocat koku ñi atté ñu ngi fi
avocat yang fi, auxiliaire de justice yang fi, notaire yang fi, ñepp ngi fi. Mais là aussi, li ñu demandé lu simple moy li ma jëk wax rek da sam akku nit ki fexé bañu ko bañ ko jaar ci kom. Kon ma japp ne buñu ko jappé d'abord un principe. Jappé que ben vertu ni ko Malick waxé mi jaar dans tous les segments de la société. Fo mënti nek ce bureau, ce bir kër, digënté nit ak état bi, digënté nit ak benen mbolo, buñu samé lo justice dina sogu mëna am. Mais état bi gëna ñak solo quelle fois sax moy justice nit tuddé ku tok ci ben cour di mëna atté. Koku amna vertu yo xamné bu nekké ci mom. Parce que principe yoy Malick dañu teunk ci constitution bi ci kaw tuddé que déclaration universelle des droits de l'homme. Kon yoy suñ ko appliqué ni ng ko waxé problème nit la kessé rek. Amna ay principe yo xamné ci bir constitution bi. Buñ ko appliquer un temps soit peu amna ay vertu yo xamne ñu fi buñ ko appliquer touti justice ni mëna am mais malheureusement li ñu di wax bo démé ba tok fi mbaxna nekké ben mais fofu le problème di gëna ñëwé ndax ñoñ bu féké ni ñom principe yoy appliquer wuñu ko vertu yoy nekkul ci ñom une bonne justice mënul am kon ma d'accord ci yow ni d'abord nit la d'abord limam adama buñu jaawalé lo xamni valeur la ak administration publique justice bi mujjé nak moy lolou yépp nak ni ma nekké moy bu féké xamné li ngay wax ni dama donna am solo trop pour ma nek bam adam waxé ñu xam bu baax droit anglais ñu nek un droit assez pragmatique ak ñu mi teunko sen principe yéne adé pour mëna atté wala ni souvent texte kessé taxul nit mëna appliquer justice correctement lolou la am lu ma ci wax assalamu alaykum wa rahmatullah merci stade arab abba tonu wax stade man assalamu alaykum mara thaniya xamna ñi fi intervenir ñepp wax deug yalla dañu gëna enrichir waxtaan bi ñu ngeen ci sante rawatina nak suñu bokk bi ne bokk met mom adama gey xamni di ñu fi da wax lepp dañu mëron ni ndongolu tari ci kanam mu sëriñ bo xamni mo bindi téré bi muy tari deug yalla da xamnañu rôle bu important bi mu jé ci walu réew mi après doni tam ni comme Badra Fall waxé légui don collaborateur bu direct ci Dairatul Mustarshid ni Mustarshidat ñu ngi koy remercier ci contribution ñu ko indé rafet ni amna yalla saxal ko légui inshallah suñu mbokk Imam Samba Diop mom xam ngeen ko mom ay waxenam yépp ay tiax lay doon tiax nañu tiax yo xamni xeyna njabori ñepp degg nañ ko limu laaj legi nak ni ban taxaway la nit ñi am pour défendre nak seen sécurité buñ ko naré menacer li ci doy war rek moy Sénégal dañu warana sonné lenn ba jekku ko té sonné wuñ ko moy njang puisque jang bokko na ci élément yi ëpp solo pour nit ki mëna xam akam mëna xam devoir mëna xam itam nan lay samé ay droitam nan lay taxawé itam ay devoiram mais bu nit ki jangul yu bare dina ko dal te fekk na ñak jang mako ko yobé tektal bi ci gëna fess moy bari na fi mu nekk ni luñuy soow ci suñu constitution té pourtant ñun ñoko voté ci référendum mais néwna ci ñun ku yitté wowon xam li nekk ci biir avant ngay joxé sa baat néwna ci ñun ku jémona xam li nekk ci biir avant ngay jéma joxé sa kaat lool nak motax yu bare dal buñ ko bëggé safara nañ ko commencé ci jangal nit ñi yar leen ba kenn ku nekk xam sa bop ba kenn ku nekk xam itam li nga sékk ak ki nga dëndal ki la gëna jégé japp na ni njang mi dal bokku na ci arme yi nga xamni population bu nekk peuple bu nekk war nako ganna yo pour mëna def face l'ignorance puisque ignorance natou mënta gëna reuy ignorance ci kanamu doom adam ab non mënta gëna reuy itam ignorance ci kanamu doom adam
kon yalla baxna nak xeyna amna ñu ci jëm di ci jëm bañ ko def problème état kessé yalla na yalla def tawfiq mo xelil ñi jëm ci carton yalla li ci dess nak moy mbokk yi dañu wax légui ni est-ce que kenn warna mëna team justice lolou amul fenn wax nañ ko fi légui mom daf ko laaj ba paré tontu ko légam rasulullah muhammad sallallahu alayhi wasallam mo nangu ñu appliquer justice ci kawam ci nonu nga ko waxé ci qissa bobule lolou moy woné ni amul kenn ku upp justice motax yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waxon ni inni haramtu ala nafsi az-zulm fala tazalamu ndegam mom ci bopam moni aramal na togn man kon bogen bu len tognante rawat nak ñun lolou motax xam ngeen do ci cadre mouvement bi ñuy dund muy da'iratul mustarshidin wa mustarshidat suñu responsable moral cheikh mohammed mustapha si hafizahullah wa ayyadahu wa ra'a du deñ à chaque fois buñu dajé ci dajé yi ñuy am ak mom balay jéxal dinay faral di insister ci ni gor ga ci duq ba yobante na té yobante bi mu yobante mësul ëpp ñaari kaddu ñetti kaddu biko ci gëna ñor moy bu len togn puisque nit ki bu mané togn amatul galaj nit ki bu dé togn kat amatul galaj kenn mënutu ko ñaanal ba mu nang lolu motax defé na né ñu bayyi yoyu xel fexé ba xamni as-sama'u rafa'aha comme ni ko waxé légui justice tim ñepp bour bi ak badola bi ñepp ci bokku yem waxo nañ ko sank amul kenn ku upp justice amul kenn ku suñu rew yi nak ñom ñoko teurele nonu fi mi nek ni xawma ndax malheureusement maître mam adama duñu mëna jëlat xalaatam ci waxtaan mi ndax heure bi jeexna mais citoyen bu président toñon fan la koy jambété manam ku bëggone porter plainte contre le président de la république da fay jafé est-ce que un simple citoyen man na saisir cour conseil constitutionnel un simple citoyen est-ce que man na saisir conseil constitutionnel pour mu atté ko ci benn mbir hein mu ngi non ki néna présence ëppal waxat ab ministre donc yoyu ay jafé jafé la yo xamni yi amna ci galankor yi ñu bindon tuddiñu ko moy raison d'état li ñu tuddé raison d'état bëss bo démé ba naral laal fenn ñu ni duñ ci wax ndax raison d'état la hein ak immunité parlementaire wala immunité nangam mais immunité islam reconnaître ko ku togn ku nekk nan la jaarale ci yow exemple bi ñu tudd légui xawma ndax di ngeen ko dégg wala déggulen ko exemple bi ñu tudd ak ci jibril ibn ayham al-ghassani ki dooron mbokk mi ba nopi xar lan la omar wax day feyu mais lolou moy li xew fi mu nek ni du yene ngi deg préfet ba bi yak beutu jambo dor ko cour peñ beut bi yakku legui nak ñepp ngi tok di deglu baxam fan la wane di mujjé ki beutam ñu ngi ci constitution itam ñu ngi xaar ñepp neena ñoy ciowli dal conseil constitutionnel ñokay léral té ñom juroom lañu ñu ngi xaar ñom itam buñ ci éggé donte ni juroom yo xamni yi danaka ñe ca upp ah dañ leena fal te ko ëmb sa sankal ëmb sa kersa mais nak nañu xamni aduna bi ñepp mam adam waxna ko legui senegal même ni gëna am xam xam dañu nan état de droit la woluna suñu justice te bëss bu nek justice bi xëpp nit ñi rek leen domp leen lolu itam nak suñu mbokk magistrat yi war nañ ko bayyi xel bu baaxa baax dafa am benn mbokk bu laaj ni question écrite la ni waaw lo xam ci loi bi nga xamni bi da fay téré yolwaan mi ah xamna ni dañ ci tollu fi mu nek ni ndax nit ñang koy soow waye yolwaan mi dal wax deug yalla jël ko fi mom yema safara fajj soxlay ñi yolwaan moy waxna ko legi
Omar ibn al-Khattab waxuma leni dafa dem gaddu ji sunguf ci magasin indi ko ci keur mbok mi talal ko lolou ishara la xamna fi ay angar yo xamni lañ fa denc ci tieb ak dugub ak soukar ak tamate ak dawlin ñu tudd ko ay angar yo xamni aide alimentaire ñoko mom buñ ci don sak diko jox nit ñi legi yole man wañu ko ci carrefour waaw buñ len rafaade yobul len kasso ba ku len di dundal fofa waaw legi leng len na re dundale ci kasso ba mo ngol len ko jox ñu bëgg seen kër dund ko mais angar yi ñu duy ciéb ba mu fess chargé ko fe ciéb ak dugub nañu xamni diko yobbu ci gamu yek cianti rek jaadu wul dem nañ ba legi les petits marabou ay traite lañ ko def ku bëgg ñu ñëlé toni ciéb rek nga ni organiser sama gamu gi bëss bi ñëw na bind lettre gouverneur défal la ben bon nga dem jëlé 5 tonnes ciéb wala 5 tonnes nang nañ ko dimbalé néw ju doolé yi ño ci gëna ñoko gëna yeyo buñ ko défé yolaa du wañéku wax dëgg yalla mais ñi yelwaani bëggunuko da no ñak pex té nak responsabilité état la mu fexé ba ki amul lu mu lek nga am lo lek ki amul lo nan nga am lo nan ki amul fu mu dëkk mu wutal fo dëkk kon nañu jema safara fajj seen xif ak seen mar mo gën ñu dañu interdire té nak yeralante bi sallallahu alayhi wasallam daan wax nan sara xelen ci bi muy tel neena jamono dina ñew nga jël sab sarax di wër koko jox ko dajel munela bu doon dembu dey ma jël ko waye fi mu nek ni baxna dem bay wër ko sarax nak te gisuloko nga nan ana yelwan kat fuñu nek amna luko gën nañu jema waxtaan ak mbokk yi amna yo xamni yi mo yoré rew moy dakk musibe moy dakk balaay waye defeni ciébi ñuy denc ci angar yi ak dugub yi dañ koy dencal rek ñen yennati seri yi ñu xam lolou wax deug yalla lolou mom politique bu jaadu wul motax ñun mënu ñoo rafetlu ñu ni nañuy wër di ramass yolwan kat yi di len yobbu ci kasso yi wala ci commissariat yi nañ len bayyi ñu yolwan seenum yolwan ñi saraxé nañu saraxé mais nañu organiser wu ba nga xamni man na wañi yolwan mi gis nga fimu nek ni buñu newon angar ba ñangay sédélé ciép ñi ci carrefour bi ñepp di len daw wuti angar kenn dootu gis kenn ci biti waye nak di lek lu la neex di nan lu la neex di teud fu la neex ba paré nik bu kenn yolwan lolu mo wax deug yalla kenn mënu ko fini lo rek lañ ci doon yékk ci cadre wax naan heure bi dafa jeex té dañ ñu ñatton sax ni ñu buñu sañon sax du légg ci 23h té 23h moy 10 té président bi warna ci yékkato ay cadre ñoo ngi déllu wat di sante mbokk yi ñepp di massaw choono ñepp di sante encore ñi nekk ci biti di sante ñi nekk ci projection yi ci axe yi ak ci nekk ci biti mi rew même tay suivre ñu ngi massaw ñepp di balo ñepp ak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu ñu delu santat imam tabarakallahu ñun ñepp nangu nañ ne joxe nako nim ko wara joxe tabarakallahu résoudre le problème yu bari ñu bayyi fi ben bu résoudre moy dafa yëkëti alquran wax na moy constitution bi yalla indi yëkëti benen constitution moy constitution bu pays question bi jëra poser nak moy ndax buñ doon atté juni bi ci alquran bi sen comportement dina depp ak alquran bi comme quoi suñ doon atté citoyen bi ci constitution bi est ce momit constitution bi dina am satisfaction ci mom mu melni kon dañ ko poser won ci waxtan moy dis war problème bi poser finalement problème nit la donc liñ wara résoudre légui moy l'équation e égale comportement éthique té lol nak yénent bi sallallahu alayhi wasallam dégagé ci juroomi principe
principe bu ñëkk bi moy li ñuy woyé le respect de l'autonomie, c'est-à-dire que du mukallaf bu né dañ ko jox liberté wu bu aggé fén ci mo am choix ci ni la bëgg dundé, mais ni mu bëgg dundé nak bu ci sukkandiku ba lor kenen. Donc ni ñu koy ni ñi principe le respect de l'autonomie moy lool moy ñu may ko jamm mais momit may ni ñu jamm. Donc min husni islami mari tarku ma la ya'ni. Principe bu ñaare bi moy l'obligation de ne pas nuire aux autres. Bu principe bu ñaare bi tamit moy nit ku ne obligation ci lay yow ci yow ci sa dundin bu loré moy la darara wala dirar. Troisième principe bi moy obligation la ci yewit da fekk ko nek situation bu difficile nga xettaliko. Quatrième principe bi moy obligation d'être juste. Nit aussi moy li oustaz wax legui muy la jox mbir na sédel ko ngene bi bukele bi ñuur bi sama bi tek nak sama loxo, c'est à dire que il faut aussi nit ñu aussi juste. Cinquième principe bi moy le culte de la fidélité, c'est à dire kenn ku nek la mu yeyo nañ ko jox mu melni kon li jaadu tay ñepp xam ko moy ñu wax suñu bop wax suñu autorité wax ko tubab yi wax ko ñepp ne len sayyidina muhammad sallalahu alayhi wasallam c'est le prophète de l'islam certes mais ses enseignements sont destinés à l'humanité toute entière. Lutax parce que le caractère intemporel et impartial de ses enseignements n'est plus à démontrer. Kon kay li jaadu moy bala nga ne nam nefa mbay tam commencé ci feewu tank parce que luñu attaquer justice bi ci niveau bu global te attaquer kuñ ko ci niveau individuel tamit ñun bis bu ñu nekk ci place justice ñu tudd les actes de la justice nous ferons comme eux et je pense que lolu mom moy ligéju kilifa yi. Je pense que lolu aussi moy mérite Serigne Moustapha moy bayyi bi mu bayyi enseignement yoyentibi sallalahu alayhi wasallam ci niveau bako yoyentibi bayyi won motax fi oustaz kenn du fi jangale faray du rudu fi ci tribune universitaire ramadan kenn du fi jangale faray du sala kenn du fi jangale uququl walidayni lutax parce que amna ay principe yo xamni ni epp na lolu parce que yoyima tudd yep ñong koy jangale ci jardin d'enfants mo ci daaray ngone ba wala ci cellule cadre donc ñu ñaanal ko mom ci katolu yalla mi am mérite bobu yëkëti enseignement sidina muhammad sallalahu alayhi wasallam bayyi ko ci dimension bimu ko yent bi bayyi won ba tay suñ koy waxtane fi ci rokk yof bi kenn ku nekk diko jël partout dans le monde di sentine yak yent bi yene communiquer mom mako def yalla ko yalla doli sutura yalla ko yalla doli ndam wax nak wax bu am solo mu mata bayyi xel dama ko deg mu firi mom serigne moussa wax ne yent bi dafa wax ne adabani rabbi fa ahsana taqdim muni yonent bi ne yalla dafa jël décision ci yarma ma def ci sama jom gëna yaru ñep. Je pense que problème bi posé légui posé ci autorité yi posé ci ndaw ñi posé ñu tuti ma problème bu jom mais kenn ku nekk li nga war def xam ko mais jom yi def ko mo fi dess yalla ñu yalla doli sutura ñi ñaan université bi yalla diko saxal ba faw muy gën di éclore ba faw di gën di yiw di gën di jël trang tabarakallah ñi nga jublu ci laylatul qadr lendi yalla lañ ci ag ci jam yalla defal ñu ci sutura defal ñu ci tawfiq may ci kilifa yi ndam yu upp yam la den may ci barke yont yalla muhammad ci barke gor bu ci rokk bi al sayyid cheikh ahmed tijani ci al maktoum ñu jang fatiha ngeen bal ñu rek dañu doon wax ben yobent mbokk yi bu ñu joge ci barab bi di ñibbi surtout laylatul qadr comité d'organisation bi dañu ñaan ni lañuy utiliser pont yi té bañ di jéggi autoroute bi té nam leen gëna yombé ñaan nañu képp ko xamné ki njabot nga wala ngay gan buy ñëw ci barab bi wara jéggi autoroute bi ñaan nañ la ngay utiliser pont yi pour traverser té baña jéggi rek comme nim la gëna yombé gën bal ñu ñu def kon kenn ku nekk jang fatiha di jang ben salatul fatiha di def ko hadith ci sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñaan yalla defal ñu tawfiq.